xew-xew bu am solo sax muy garab goo xam ne ci wàllu kàttan la jëm moo xam ku néew doole la ci wàllu sëy wala mu am feebaru kàttan wala muy teel a gaaw a daanu wala yu mel noonu garab gi ci loolu la jëm képp koo xam ni am nga jafe-jafe boobu rek fexeel ba garab gi nga am ci macha allah garab gi nga mi ngi tudd macha allah 100% kàttan macha allah 100% kàttan mi ngi jógee ci bàyyi ko ci cabine macha allah. salaamaaleykum wa rahmatulah téléspectateur Leral TV amati nañ mbégte ak kontaante ñëwat ak yéen seen émission bi nga xam ne mooy xamle kilifa yi tey nag ñu am mbégte ak kontaante ñëw fii ba Diourbel fekk ci Serigne Malick Deme saa nafin bilaa dararin ñu am mbégte ak kontaante ànd ak moom ci waxtaan xam nga dañoo présenté lu bees loo xam ne baaxoo wuñ ko gis muy cabinet macha allah cabinet boo xam ne dëgg yàlla cabinet bu am solo la xëy na ci biir waxtaan wi incha allah dinañ ñëw indi ci ay leeral yu am solo ndax cabinet bi ku wax cabinet wax wàllu wér-gi-yaram wàllu ñaan dafa mën naa ne da koo moderne ndax njariñ lu ànd ak comme ni mu ko dàkkantele saanafe bi laa dararin njariñ lu ànd ak lor kon xam naa ci biir waxtaan wi dinañ ci ànd ak moom gën koo yaatal gën a yaatal cabinet bi saafara gàncax yi mu faral di composé ak yëpp yoo xam ne incha allah dinañ ko ànd ak moom te dinañu ko leeral pour sénégalais yi gën a comprendre sa cabinet macha allah lan lay faj ak ku fi ñëw di incha allah li nga bëgg di nga ko am ak yëpp yoo xam ne daal bëgg nga ko boo ñëwee fii si cabinet macha allah di nga ko am xam naa nag dañuy bàyyi dañ koy nuyu mu présenté wu bu ko defee ñu xam kan mooy sëñ Malick Deme saa nafe bi laa dararin xam naa dañ naan tunga ne du teew ñu ne daal kan dañ koy bàyyi mu nuyoo rek. auzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ni ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di nuyu waa leer yi ak ñi ngeen àndal ñëpp ñëw fii ngir ñu seq waxtaan kii di wax mooy sëñ Malick Deme saa nafin bilaa dararin borom cabine macha allah comme ni nga ko waxee cabine macha allah nag yaakaar naa nit ñi yàgg nañ ko dégg yàgg nañ ko bàyyi xel mu daan def ay garab yu am solo daan ko fi mbokki jullit yi fu ne ci àdduna bi yaakaar naa ñu bari xam nañ ko moo xam ñi nga xam ne dañu am ay jafe-jafe ci seen wàllu wér-gi-yaram wala sax ci wàllu ñaan moo xam listixaar la seet la dugg xalwatu la ak lu ma mën doon ci wàllu ñaan rek yaakaar naa cabine bi yàgg na leen ci war a taxaw ñu bari xam ne yàgg na di leen ci taxaw ñu bari xam nañ ko ba ci wàllu saytaane moo xam cuuraay yi ñuy faral di joxe wala saabu yi ñuy faral di joxe saabu cat yeeg saabu lu jëm ci wàllu wërsëg yi ubbiku yi yooyu yëpp yaakaar naa ñu bari xam nañ ko ci àdduna daawuñ faral sax nag di génn ci média bi di ci leeral waaye dañ bokk yu bari dañ koy sàkku ci ñun moo tax tey ñu bëgg a ñëw leeral ko cabine bi bu baax a baax a baax waaye nag présenté waale leen nag yu yees yi nga xam ne moo fi am ndax yàgg ngeen ñu xam ci ndoxu siti yeeg ballonnement yeeg ulcère yeeg yëpp rek waaye tey nag dañu ñëw moom indi boo xam ni nag moom macha allah 100% kàttan ndax macha allah 100% kàttan dafa nekk garabu kàttan boo xam ni bu am solo la moom ngeen gis nii garabu kàttan bu am solo boo xam ne yaakaar naa lépp lu jëm ci wàllu kàttan wala ku néew doole wala kuy gaaw a daanu wala koo xam ni sax du faral di yëg boppam kooku garab gi daf koy saafara ci lu gaaw yaakaar naa ñu bari xamoon nañ ko waaye nag léegi dañ koo amélioré gën koo defaraat liggéeyaat ko ba mu gën a tege ci yoon léegi nag ñu fas yéene koo jébbal mbokki jullit yi moo tax tey ñi ñu ñëw pour présenter leen ko yemul ci kàttan kese waaye lu mel ne ulcère ak ballonnement tam daf koy faj muy garab gu am solo goo xam ni dañ koy jël suba boo xëyee boo ndekkee pare nga jël ci képp ku ci am nañ la wax ni nga koy jëlee numéro téléphone yi mi ngi ci sachet bi 78 465 22 22 mooy numéro cabine bi koo xam ni garabu kàttan gi moom la yittewoo wala boog yeneen garab yoo xam ni cabine bi daf ciy yëngu ndax nee naa la yemuñu ci kàttan bi rek xëy na bii day bu bees ñu ñëw bëgg leen ko présenté mu am solo lool nag ci wàllu kàttan ñi nga xam ni daal judduwaale wuñ ko incha allah buñ dee jëfandikoo garab gi bu soobee yàlla kër gi moom jàmm rek moo fi xew incha allahu rabbi. sëñ Malick Deme. sëñ Malick Deme saa nafe bi laa dararin. nga présenté ñu garab goo xam ne presque baaxuñ ko gis. ndax 100% kàttan macha allah. xëy na garab kàttan yi bëri na mais bu mel nii est-ce que am na ci réew mi ndax buñ xoolee.
ak li ñu ko composé. est-ce que bëri na ñuy gis tas bu mel ni mën nga ñëwaat ni ñu composé comme yan gàncax la ko composé. jërëjëf sëriñ bi xam nga ñun nag wàllu garab moom ñëpp xam nañu ci yaakaar naa buñ nee sëñ Malick Deme tudd ay garab ku xam démb di nga xam nañ li ñuy wax bu baax a baax ñiy jëflanteeg ñun ci wàllu ndoxu siti wàllu feebar yu baree bari ulcère comme ni ma ko waxee ballonnement yu bari ba ci kàttan gi daanañ ci yëngu waaye léegi dañ ci gën a liggéeyaat moo tax comme day lu bees te nit boo defaree lu bees da ngay ñëw nga présenté ko askan wi kii composant bi comme ni nga ko waxee ay garab lañ yuñ xam ci réew mi yoo xam ñoo koy toppatool suñ bopp liggéeyal ko suñ bopp defar ko ba mucc ayib xañ na nag duñu wax garab sàngam ndax loo it doo ko mën a wax ci écran bi ndax nit ñi itam doy na waar léegi ñun suñuy garab sax am ñoo xam dañ koy jël di dem di ko pirate di ko marketing di ko jaay loolu yàgg naa am mais léegi rek dañoo jóg ngir protéger ko ba kenn du ko mën a yàq lii loko bii foo ko gis xamal ne ci cabine macha allah la bu dee garabu kàttan gi ne lii moo ciy nekk muy macha allah 100% kàttan noonu la garab gi tudd bu fekkee ci wàllu ndoxu siteeg yeneen itam di nga gis loko bii faaw mu nekk bu ci nekkul di suñu garab am ñoo xam ne dañuy génn suñu garab dem teppi suñuy taf ci yeneen yooyu yëpp am na ñu koy def mais yooyu yëpp yëg nañ ko moo tax nag ñu ñëw fas yéene ñun tam wut suñu yëfi bopp liggéeyaat ko amélioré ko teg ko ci marché bi ba ku ko gis xam ne lii ci ñun la bàyyi ko tey muy garab yoo xam yëpp ci réew mi lañ ko wutewuñ ci dara fenn loo xam ni mag ñi ñoo ko fi bàyyi ñu jël ko ñu itam di ko liggéey fas yéene baaxee ko askan wi. lépp naturel la. déedéet kii sunguf la boo xamante ni bañ nañ ko ba niñ koy jëlee boo xëyee boo ndekkee ba pare da ngay def kudd nga def ci sa kaasu ndekkikaay nga tàngal ndox ba mu tàng nga sotti ba kaas bi digg bu kaas bi diggee nga yëngal après da nga koy segg da ngay segg kii bi da ngay segg sunguf bi comprendre nga comme ni ñuy segg café kii genre café la boo ko seggee ba pare ba nga xam ni ndox bi rek moo des nga jël lem nga def ko ci boo amee meew bu la neexee nga def ko ci nga naan bu guddee tam nga defaat noonu bu fekkente ne nag yow wàllu néew kàttan gi day feebar boo xam dafa yàgg ak yow boobaa am na sachet yu ñu la ciy jënd loolu mat juróom-benn wala juróom-ñaar nga xam ne traitement lay doon kooku boo ko jëlee bu yàggee incha allahu rabbi boo ko jeexalee da ngay tàggoog moom incha allahu rabbi moom ay garab yu am solo yuñ xam ci réew mi bu ma ci tuddoon rek xam nga ko moom lañ waaye duñ ko wax waaw voilà moo tax nag dañ koy mi ngi noonu moo tax nag ñun tam dañ koy boole defar ko ba mu baax def ko ci ay sachet ba mu neex a xool ñu jël ko fas yéene ko jébbal askan wi ku ko bëgg nag numéro bi gis nga ko 78 465 22 22 foo mën di nekk ci àdduna bi am na fi am nañ représentant États-Unis am nañ France am nañ Allemagne am nañ Portugal pour le moment it fu mel ne Italie boo ko soxlaa it incha allah dinañ fexe ba nga jot ci bu dee ci réew mi foo mën a nekk am na suñu ndaw yu fi man nekk boo wootee ci numéro bi nañ la dëkk ba nga nekk nañ la booleeg suñu ndaw ba fa nekk mu jox la garab gi incha allah rabbi sachet bii nii 5000 francs rek lañ koy wecc ko waaw ndimbal jaboot la lii moom macha allah teewul nag am na yeneen lu mel ni wàllu saytaane nangam ak nangam am na yoo xam ni ci la jëm cuuraayu saytaane ñi nga xam ne mënuñoo sangoog yooyu waaye suuru lañ man am nañ ñi nga xam ne mënuñoo sangoo ndax amuñu ñu nekk bitim réew te amuñu barab buñ mën a sangoo ndax wàllu sobeeg yooyu xataay yi am nañ saabu yoo xam ni pour wàllu cat la wala yoo xam ni pour ubbiku la pour wërsëg la yooyu yëpp kabin macha allah liggéey na ci ba pare te incha allah bientôt di ngeen ko gis ku ci soxla tam boo wootee ci numéro bi 78 465 22 22 bi incha allah dinañ la ko mën a baaxee foo mën a nekk nga jotti macha allah daal ab solution la dafa ñëw ngir régler jafe-jafe yi fi am yëpp incha allah waaw kay. waaw cabine macha allah bépp yitte boo am ci wàllu moom sax côté boobu lañ leen war a gën a xamee cabine macha allah naka ñekk wàllu ñaan la yéem ko dafa dem ba ci yàgg mu dugal ci wàllu garab
médecine traditionnelle waaye moo xam listixaar la moo xam seet la ak foo mën a nekk boo wootee ñu defal la ko moo xam ci whatsapp bi nga jaar moo xam ci numéro normal bi nga jaar moo xam lu mu mën a doon saytaane la moo xam cat la ubbiku la wërsëg la wala ay kayit la wala ku ñu liggéey la wala ku nekk ci ay jafe-jafe wala ay xat-xat la ku bëgg a tukki wala ku fa nekk te bëgg a ñibbisi te mënoo ñëw yooyu yëpp cabine bi da ci jël ay matuwaay yu mat sëkk. waaw xam nga mooy li ma la wax cabine macha allah moom solution dafa ñëw pour solution comme ni ma la ko waxee ndax comme ni nga waxee léegi naxe yi bari na coow li bari na ku nekk di fëgg dënnam ne maa man mais boo ñëwee fii ci cabine macha allah yooyu yëpp dina saafaraw ndax fii yaakaar naa li ma la wax rek wàllu ñaan ñun lu ñu doon la te xam ko te jàng ko ba mokkal ko yii itam yu ñu gëstu la ba xam ko fas yéene nekk di ci liggéey te boobu ba léegi itam ñi ñu ko seqal ñëpp jéppiwuñ ñu dafa ñun daawuñu génn ci réseaux sociaux yi sax yow mi yaakaar naa ñu bari bëgg nañ ñu génn ba tàyyi waaye nag dañu dem ba xam ne nag jamono toll na foo xam ne li nga yor tam mu baax tam ginnaaw ñu yor lu bon ñu ngi koy feeñal yow mi yor lu baax tam faaw nga feeñal ko loolu moo waral suñu génn voilà sa nafin bi laa dara loolu tey moo waral ñu génne garab gi waaye waaw sëñ Malick dem mi ngi Jurbel ku ko soxla boo ñëwee Jurbel incha allah di nga ko fi fekk lu mooy loolu tam fu mel ne Touba am na suñu ndaw yi fa nekk foo ko numéro bi boo ci wootee incha allah di koo jot rek dina la jottali ci ñun numéro bi saa su ne day dox te koo jot rek bu soobee yàlla dina fexe nga boo ko waxee li nga bëgg dina fexe nga jokkoo ak ñun te it Jurbel kër gu mag la képp koo xam ni yitteel na la boo fi ñëwee incha allah rabbi di nga fi fekk garab yi koo xam ni itam yaa ngi bitim réew boo wootee ñu jox ko CP ñu indil la ko wala suñu ndaw ya nekk foofu te yor garab yi boo ci soxla rek neen fexe ñoom ñu jot ci après boo demee ci ñoom ñu jox la ko loolu daal mooy kii bi di sant di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp nag di leen sant bu baax di leen gërëm ci jéego yi ngeen def ñëw ba fii ngir mottali suñu liggéey bi ngir wane ko tasaare ko kon ñu ngi leen di sant bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.